ba tey ñu ñëw ci leçon yoo xam ne ni mënees na koo jànge ci aw doxalinam moom. mënees na ci tudd dëgëru ngëm ak jeexiti dëgëru ngëm ci doxinu aji gëm ji. Sëriñ Tuubaa ngir ngëmam gu dëgër moo taxoon bëgg gi mu bëggoon yàlla bëgg ku tar moo taxoon lépp lu am lien ak suñu boroom rek noonu la ko bëggoon bëgg gu tar moo taxoon mu bëgg téere bi yàlla bii di alxuraan aju ci moom jàpp ci moom fépp fu masa dem alxuraan ay ànd ak moom mu koy jàng guddi di ko jàng bëccëg di ko naafila di ko defee lu ne di ko settantal di topp ndigalam di bàyyi tereem di niitu ci ak gindikoom ak njubam atte yu lislaam atte neex na ko ci yooyu rek lay doxe di jikkooy alxuraan ba mujj di xaritub alxuraan di soppeeb alxuraan di médecin di wéttalem ndax alxuraan dafa am lien ak suñ borom ndax mooy wax yàlla. dëgëru ngëm googu moo ko may mu bëgg yonante bi yàlla bi di Muhammad di xaritam bi di soppeem bi jeex tàkk ci bëgg ko roy njubam gi di topp sunnaam si di jikkoo ay jikkoom. looloo tax mu bëggoon xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yërëm leen daa leen défendre buñ masaa am njàqare muy dox ngir seen waaj njàqare wuññi ko jeexoon lool ci liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam def jëmmi boppam def ak njabootam def ay doomam ñuy njotu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu aw doxinam wane na ko tayle woon na bakkanam ngir rek mu liggéeyal xeet bi bañ mën a jariñ tayle woon nag njabootam amu ci woon lu muy dindi ak lu muy defar tayle woon na ñoñam lépp ngir liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu doo nga waraloon ñu exilé ko juróom-ñetti at ngir rek mu mën a féex ngir lim bëgg a liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam ci jëmmi boppam ak lim ko bëgg a liggéeyal ci xeetam bi mu mën a féexu mën koo def te foofu rek la ko mënoon defee moo tax taalibe yi biñ daa njëkkante di ko lalal der bi jëru ko léegi tey ma lal ko foo xam ne du ngeen fa jot ba koy njëkkante waaye nag ngëmam gu dëgër googu nag moo tax mu gàddaay di jihaad ci suñ borom dëgg jihaad nag dëgg jihaad mooy lan mooy mu jihaatanteeg bakkanu boppam waaye jihaat ak yéefar yi jihaat ak naafiq yi te boole ko teengal ko taral ko ci gëmam gu tar googu